jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pass. Mujjeen yow kan ngay woon naan ka gel kaay yow moom xam nga sa bopp man sa morom laa. gel defal nànk yow noo xaw agressif nag loolay sa problème xam nga calmos rek defal nànk man maa la woo man Boga te man je suis pas n'importe qui man la woowee nag war a ñëw parce que bu ma la waxoon naa la jox quoi tu vois xam nga waaw nag ma gis ni nag nga neex ma quoi parce que am na nu ma doon demee nga muuru nii wala nga sol lu gudd nii affaire yooyu du ma la woo mais li nga sol nii xam nga mooy loolu quoi mooy yow joxe nga signal quoi joxe nga feu vert quoi war naa la mën a woo parce que li nga soloon nii mooy loolu bañoo ko la woo xam nga booy jaayu nag nit ñëw xamati waxaale na ngay dal quoi. yow dangaa réew xale bu réew nga man duma sa morom soo bëggee sa morom danga koy wuti. dégg nga lu ma la wax na njëkk tey na mujj tey nga may woo naan ma affaire gel yabaate nga torop. yow nag na nga ndara ñàkk sens parce que li ngay wër man loolu laa waaw man fils à papa laa man sama papa dafa yor ba sonn waaw suñu gàlle mënu ma la wax ñaata kër lañ am town fii mënu ma la ko wax sax xam nga man mi du xa yor damaa yor ba banku nii ba liw xam nga mooy loolu quoi isaan dama lay defar rek dama lay gën a defar parce que si yoonu defaru nga nekk quoi mais matagul waaye li ma ñëw yor la xam nga mooy loolu dox bi ngay dox day arrêté waaw sama trog laa la yéen ñi wër town bi foo bëgg ma yóbbu la fa mais xoola bàyyil yenn bagage yi quoi bàyyil titre bi xam nga ki nga doon wër mi ngi nii quoi. yow xanaa yow xàmmee woo ma man ngay teg dil man la kinne maag sa mag astu ñoo doon ànd chaque jour dama ni la man duma sa morom boo bëggee sa morom danga koy wuti boot naa la fob naa la kuus naa la yaa ma xamul de waaye man xam naa la bu baax. yee mais yow rey ma lay doog a xàmmee mais yéen ngeen tuxoo ba léegi mooy loolu mais loolu fa yàgg tamit moom nga dégg yow tubaab bàyyil waxu kuus nag ay maa la doon kuus ak maa la doon boot ak yooyu bàyyil quoi bàyyi mu sedd xam nga waaw mais nu mu demee yow mais yow mooy loolu yow màggul woon ma précoce nu mu demee nii. kon yaa ngi may soog a xàmmee kuus naa la ba sonn lii nag sa mag dina ko yëg comme que léegi dangaa màgg ba toog fii di ma doxaan dina ko yëg. waaw yi man nag bàyyil yooyu bàyyi fàttaliku quoi yooyu wees na quoi te xam nga am rakk bu bëgg jigéen moo gën nga am rakk bu bëgg lekk parce que bu bëggee lekk du nangu liggéey mais ku bëgg jigéen day nangu liggéey nangu ti sañse nangu ti kii quoi xam affaire gàll yooyu ma la doon tegal damay dóor noonu rek bu nettali quoi xam nga na yem sama diggante yow dama doon dóor noonu rek di ñàngal action. dama ne xam naa leen bu baax de mën nga wuti xëy moo gën nga sama papa am na lii sama yaay am na lii. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pass.